bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala man bacathahu allahu rahmatan lilcaalamin nabina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain amma bacdu mbokk julit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ñaanal sunu bopp jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. mbokk jullit ñi noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. kon incha allahu taala dañuy tàmbali ak yéen ci bismillahi rahmaani rahim sunu buntu bu bees bi di tafsir suratu yuusufa alayhi salaatu wassalaam. mbokk jullit ñi saar wi dey suratu yuusuf la tudd. makka lay ko yàlla subhaanahu wa taala wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu ñu doon présenté saar wi nag di wax ci sujet yi nga xam ne saar wi da koy traité ak njëriñ ya ca nekk duñu fi jóg, waaye jàpp leen ne saar wi histoire ku yonent yàlla yuusufa lay nettali. saar wi yépp loolu la. saar wii mooy benn saar boo xam ne benn sujet képp moo ci nekk, muy histoire yonent yàlla yuusufa. histoire yonent yàlla yuusufa boobee nag mu tàmbalee ca ba yonent yàlla yuusuf nekkee tout tànk booba majeur agut ba keroog muy majeur, jafe-jafe yi mu dund ba ni ko yàlla subhaanahu wa taala di yëkkatee di ko jox li nga xamante ne ni moom mooy pouvoir yi àdduna, di ko jox ndombal tànk, yónni ko ci kaw suuf ba noppi def ko yonent ba noppi, waaye def ko njiit, def ko président, def ko li nga xam ne mooy autorité. kon su ma yemoon foofu rek kon di ngeen xam ne wax dëgg ak yàlla histoire yonent yàlla yuusuf muy saar bii di suratu yuusuf. mbokk yi bu ngeen ñu toppee dinañ ci jàng ay jàngit yu baree bari dinañ ci tirer ay leçons yu baree bari insha allahu taala. kon borom bi yàlla subhaanahu wa taala nee na bismillahi rahmaani rahim alif laam ra, wala boog alif laam ra, tilka ayatul kitaabil mubiin inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bimaa awhaynaa ilayka haadhal qur'aan wa in kunta min qablihi laminal ghaafiliin. ba fañ yem yàlla subhaanahu wa taala mu ne alif laam miim, loolu ay xaraf la yoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo xam képp lam ca jublu. loolu am na ci saar yu baree bari yu mu ubbeekoo. lu mel ni suratul baqara am na alif laam miim. lu mel ni suratul qaaf am na qaaf. suratul nuun am na nuun. surat maryam am na kaaf ha yaa ayn saad. di ay lettre yoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da koy composé ubbee ko léeg-léeg ay bunti saar, ay tàmbalik ay saar. waaye boroom xam-xam yépp yi nga xam ne ñooy firi alquran ñoom dañoo ànd booloo ne loolu moom yàlla képp moo xam la muy firi. même arab ya sax xamuñu woon loolu la muy tekki. borom bi nee na tilka nee na loolee ayaatun ay kéemtaan la alkitaabi, ayatul kitaabi, kéemtaani téere biiral di alquran almubin bi aji bir. waaw maanaam yàlla di wax ci biir téere bi loo xam ne nit ñi xamuñu ko ndax moom xamulu ko kenn. loolu la muy tekki mooy suñu borom ne na wa ma utitum min al ilmi illa qalilan. yàlla subhanahu wa taala nee na yéen doomi aadama yi yëg leen ne xam-xam day joxuma leen ci lu dul lu tuutee tuuti ci xam-xam moom la yàlla sédd waa àdduna bi. te lu tuutee tuuti loolu ci xam-xam moom la boroomi xam-xam yépp séddoo. maanaam suñ borom yàlla bi mu bindee àdduna ba noppi
dafay bàyyi tuuti ci xam-xam, tuuti rek ci xam-xam la fi yàlla yónnee, te tuuti googu ci la ñëpp am, borom xam-xam yëpp ci la ñu am. waaw ak borom xam-xam yi philosophie yi ci la ñu am, architecture yi ci lañ am, plombier yi ci lañ am, maçon yi ci lañ am, soudeur yi ci lañ am, politiciens yi ci lañ am, borom doctorat yi ci wàllum médecine ci lañ am, borom doctorat yi ci wàllum géographie ci lañ am, borom xam-xam yi ci wàllum diina ci lañ am. maanaam ñëpp rek ci xam-xam googu nga xam ne suñu borom tuuti la ci joxe ci àdduna ci la nit ñi séddoo, kenn ku nekk am ci la nga ca am. si la yàlla wax ne nag wa fawqa kullu dhi ilmin alim, te ci kaw borom xam-xam bu nekk am na beneen borom xam-xam bu ko féete kaw, ba keroog mbir yi di egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba keroog mbir yi di egg ci Jibril, ba keroog muy egg ci borom bi tabaraka wa taala. képp ko xam dara rek am na ku la féete kaw ci loolu nga xam, loolu kooku noonu am na ku ko féete kaw, kooku am na ku ko féete kaw, kooku am na ku ko féete kaw, ba keroog mbir yi di dellu ci sunu borom yàlla subhanahu wa taala. kon yàlla nee na loolu kéemtaanuk téere bi di alquran di téere bu bir bi la, di téere bu leer naññ boo xam ne daray lënt ak déng nekku ca. sunu borom yàlla mu ne inna nun yàlla anzalnaahu ñoo ko wàccee, muy téere bii di alquran ñoo ko wàccee, ñoo wàccee qur'anan, anzalnaahu wàccee nañu ko qur'anan muy lu nuy jàng, arabiyan di lango arab, la'allakum ta'qiluun ngir ngeen mën koo comprendre, mboolem kàllaama yi nekk ci kaw suuf amul benn kàllaama bu ci mën a recevoir alquran lu dul arab. waaw mboolem làkk yi ne ci kaw suuf benn làkk amul kàttan ak capacité dékku li nga xam ne mooy alquran ba nit ñi mën koo comprendre bu dul langue arab. loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala tànn làkku arab def ci alquranul karim, parce que làkku arab képp moo am richesse ci ay orthographe, am richesse bi ci maana, am richesse bi ci maanaam ci yaatu. làkku arab képp mooy làkk bi nga xam ne yàlla ci la def alquranul karim ba ñu mën koo dégg, mën koo comprendre. waaye alquran it yàlla nee na ñoo ko wàccee muy lu ñuy jàng, newul lu ñuy bind di ko takk wala lu ñuy bind di xoojoog yu mel noonu, waaye lu ñuy jàng la, lu ñuy wax la. naxnu borom bi nee na nun yàlla na qussu dañuy nettali alayka ci yow yonent bi ahsanal qasasi la gën a neex te gën a rafet ci ay histoire. dégg nga la gën a neex te gën a rafet ci ay histoire borom bi nee na ñun dinañ ko nettali ci yow bima awxaynaa ilayka, te jaaree ko ci alquran ji nga xam ne ñoo ngi koy wax yu jëme ci yow. haada alquran jaaree ko ci alquran ji. wa in kunta te yow nekkoon nga yow yonent bi min qablihi balaa ñuy yónnee alquran ci yow la minal ghafilin, dangaa bokkoon ci ñi nga xam ne xamuñu woon dara. waaw te effectivement yàlla subhanahu wa taala balaa muy yónnee yonent bi, balaa muy wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mook ñëpp a yemoon, mook ñëpp a yemoon, maanaam xamul woon dara. kon mel ni dañu ne ko yow yàlla ana histoire yi, ban histoire ngay yónnee, ban histoire ngay nettali. mu ne id fàttalikul jamono ba nga xam ne qaala wax na yuusufu yonent yàlla yuusuf li abihi ñel waay juróom bu góor muy papaam, yaa abati yow sama baay, inni man dey raaytu gis naa ahada ashara kawkaban, gis naa fukki bidéew ak benn, wa shamsa ak jant bi, wal qamara ak weer wi, raaytuhum gis naa leen de baay saajidiina lii ñu may sujootal. allahu akbar. yuusufa mu ne baay bi, yow sama baay, man dama gént démb, dégg nga, ma gis fukki bidéew ak benn ak jant bi ak weer wi ñu may sujootal, ma toog ci chaise ñu may sujootal. loolu laa gént baay. waaw sama gént googu noonu lan la, lu muy tekki? mbirum gént. allahu akbar.
waaye balaa ñuy ñëw ci mbirum gént dañuy àggale ba ci laaya juróomeel bi ñu taxaw foofu. qaala baay ji ne ko yaa bunayya yow sama doom yow sama ndoom laa taqsus bul nettali mukk ruyaaka sa gént gii ala ixwatika ci sa frère yi bu ko defee fa yakiidu ndax boo leen ko nettalee kat fa yakiidu dinañu teg ay pexe la ka ñeel la kay dan ay pexe yu ñaaw. waaw dinañu teg ay pexe dégg nga ngir gàllankoor la, dinañ la tegal ay ndëgg sarax, dinañ la piéger, dinañ la complot. waaw kon yow sama doom laa taqsus bul nettali ruyaaka sa gént gii ala ixwatika jëme ko ci sa frère yi bu ko defee fa yakiidu ñu lay tegal ay complot la ka ñeel la kay dan ay pexey complot ngir sànk la bu ko def de ndax kat inna sheytaana naka sheytaane nekk na lil insaani ñeel doomu aadama aduwun noon mu biinun bu bir. seytaane noon bu bon la ñeel doomu aadama, musiba rek lay digal nit ñi pour ñu koy def moom seytaane. yàlla li mu déclaré ci alquran ne seytaane sunu noon la kenn xamul nu mu toll. moo tax fële ca suratu yaasin bi doomu aadama yi ñëwee ëllëg yowmal qiyaam ci kanamu sunu borom fekk seytaane nax na leen nax gu méttee métti jël lu bare bare ci doomu aadama yi sànk leen, ndax loolu la seytaane waxoon. waaw borom bi ni dana ne woon yéen doomu aadama yi ana lu ngeen di xoole, ana lu ngeen di xullee ba seytaane nax lu bare, parce que seytaane day gobbi lu bare yóbbu sawara, lu baree bari lay gobbi yóbbu sawara. ñamuy dugal sawara nag borom bi di leen di taxawal di leen yedd naan leen alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu sheytaan. waaye nit ñi man waxuma leen woon bu leen topp seytaane mu leen di dugal ci ay tooxi doonaak ay musiba ngeen di wax lu dul dëgg, di def lu dul dëgg, ngeen topp ku di tëltëli ba mu ngi nii sànq leen. kon yàlla subhanahu wa taala li mu wax ci alquran ne seytaane sunu noon la, nañ ko wattandiku, nañ ko moytu. kenn xamul nu mu toll, waaye ànd ak loolu doomu aadama yi dañoo mel ni ñu dul dégg. kon mbokk yi fii la ñuy taxaw, waaye dañuy firim fànce li yuusufa wax baay ji ak li ko baay ji tontu. baayu yuusufa mooy yanqub ba yuusufa yonant la, di doomu yonant, di sëtu yonant, ndax yuusufa doomu maamam ak maamaatam sax ay yonantu lañ. moom doomu yanqub la, yanqub di doomu isxaq di doomu ibrahim alayhi salaam. kon yuusufa ci askan ku tedd la, waaye ku tedd la it ci ragal yàlla, ndax ab yonant la alayhi salaatu wasalaam. moom yuusuf moo tëdd daal di gént, te géntuk yonant dëgg la. mu gént gis biddéew yi lu tolloog fukki biddéew ak benn di ko sujootal, ànd ak jant bi ak weer wi ñu koy sujootal. te loolu ci firim gént boroom xam-xam yi dañ naan loolu ab pouvoir la, maanaam nguur la, maanaam ndombal tànk bu rëy la bu la yàlla subhanahu wa taala war a nar a jox. ndax yanquba di bàyyi yuusuf moom dafa amoon fukki doom ak ñaar di ay lépp di ay góor. fukki doom ak ñaar lépp di ay góor. yuusufa si la bokkaale, fukki doom ak ñaar yooyu yuusuf si la bokkaale. kon yuusuf bu géntee gis fukki biddéew ak benn, moom moo ci bokkul. loolu moo def fukki biddéew ak benn di ko sujootal, mooy fereeram yëpp dañuy wëlbatiku topp ci ginnaawam, mu jiite leen di doxal. jant bi mooy baayam, weer wi mooy yaayam. kon moom daa gént gis doomi baayam yëpp, dégg nga, ak seen baay ak yaayam ñu koy sujootal. loolu di tekki nguur gu ko yàlla nar a jox ëllëg insha allahu taala. te moom baay la bokk ak ñooñu, maanaam ñooñu ay doomi baay lañ. moo tax ñagas gi am diggante doomi baay lu yàgg ci àdduna la, lu yàgg lool ci àdduna la. allahu akbar. mbokk yi na ngeen ma jéggal, waaye waxtu bi dab nañu. nañ leen teg suñu baaraam fii ba suba ak jàmm. xam naa saar yi moom soo moytuwul dinañ ci yàgg, ndax yu sew sewaan ak ruq-ruq yi nga xam ne war nañ cee dugg
bu soobee yàlla duñ bàyyi dara na seen xel dal duñu bàyyi dara ci kàttanu yàlla xanaa luñ xamut waaye lépp luñ xam ci kàttanu suñu borom bu yeboo ñuy def ñetti at ci saar wi waaye lépp la ñuy traité benn par benn kon nañ leen teg suñu baaraam ci laaya ñeenteel bii ba suba ak jàmm ñu dellu si ci façon bu gën a yaatu façon bu gën a détaillé wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.